mbokki internet yi salaamaaleykum wa rahmatullah yéen a faral di suivre seen émission Notre Soir fii ci Carrefour Média lëkkaloo ak Sénégal TV amaat mbégte encore une fois amaat beneen invité boo xamante ni macha allah ki nga représenté muy monsieur Pape Doumbouya di le PDG du groupe Prestige Thiès TV mais aussi di le président du mouvement Thiès ca kanam tey jii nag macha allah ñu seet si ko fas yéene waxtaan ak moom ci parcours am mais aussi ci ambition politique bi nga xamante ni am na ko fi Thiès. bala ma continuer rek dama koy bàyyi mu nuyoo monsieur Pape Doumbouya ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw maa lay nuyu di nuyu bu baax seen téléspectateurs yi di nuyu Chérif di nuyu bu baax di ko wax ni ñu ngi koy suivre donc noonu la mbir moom boo ci nekkee amul kii da nga ciy nekk rek ñafe ko waaw di ko fees bu baax. jërëjëf directeur tey jii ñu fas yéene waxtaanee yow maanaam ci sa parcours ndax ku wax Thiès Prestige wax Pape Doumbouya bon auparavant gis nañ ni que Thiès amul yenn mbir mais macha allah Prestige bi ñu fi ñëw ba léegi ñu bëri ñu ngi bàyyi xel ni maanaam Thiès mu ngi développé wu mais maanaam bala ñëw si boobu rek ndax mën nga ñoo wax exactement jaar-jaaru Pape Doumbouya ba tey jii nii mu am si fii Thiès Prestige. waaw Thiès Prestige nag jaar-jaar bi moom lu sommairement rek ñu ngi juddoo fii màggee fii jàngee fii après jaar ci entreprise yi ba jóge ñëw tey créer suñu entreprise bopp waaw loolu nag parcours bu gudd la mais am nañ jaar-jaar bi quand même waaw Prestige nag boobu ak léegi biñ ko mettre en place mi ngi ci 4e année waaw mën naa ni sax pour petite anecdote caméra bi njëkk am fii Chérif a ko jëndi ndax moom lañu yónnee woon mu ànd ak sama benn xarit ñu dem Dakar mu jënd ko donc moom mën naa ni ñu sant kër gi ci la bokk. mais bon fan la idée créer Thiès Prestige jógee fan la idée bi jógee exactement. idée bi nag bon mi ngi ñëw ci bon liñ naan yàlla suñu borom ay mbiram dafa doy waar parce que mosuma xalaat nekk créer affaire presse mosuma ko xalaat fii la parce que fii lañ toogoon ci taatu garab bee ngay gis ñu étions 3 man la woon sama benn xarit Alalo ak sama benn xarit bu ñu tudd Bamba ñuy waxtaan ci communication ci biir waxtaan bi ci la ma aale ni pourtant yow mën nga créer groupe de presse Alalo ma ne ko créer groupe de presse man communication da xaw ma dara mën nga ko créer ci lañ fi ñuy wax noonu sama benn xarit boo xamante ni moom sama géomètre moo jaxate indi fi benn xaritam boo xam kooku tamit ñëwoon fi di ko seet ñi am ci kooku ñaa ñu fàtte xaw ma kii ñaa moom day defar site kooku ne ma grand man de mën naa la defaral site internet man ko am na waaw man ko kon baax na dafay tooñ noonu ci ëllëg see ci la ma envoyé maquette site ma xool ko affaire bi rafet man ni nag bon pourquoi pas loolu moo ko indi am bon sommairement quoi. kon ñu ngi si ñaanal yàlla na defal ci jàmm. mais aussi gis nañu que par exemple vous êtes un patron de presse mais de nos jours la presse sénégalaise de jour en jour ñoo gis maanaam mu xaw a soppeeku maanaam ci liggéeyu journaliste yi loolu itam maanaam boo doon def analyse tey jii taxawaayu taskatu xabaar yi ci Sénégal lan lay doon. bon xam nga man nag du ma journaliste. non waaw yaa il faut que nit ku nekk ñu jox ko li mu moom entre patron de presse ak journaliste il y a une différence n'est-ce pas mais aussi am nañ suñu idée suñ ciy wax dañuy wax rek suñu xalaat du dëgg voilà beneen bi nag mooy presse bi ñu gëm ba mën ci wax mooy bu Thiès man su may wax damay wax bi nga xamante ni fii la nekk donc biñ ci duggee ba am ci amour rek première chose bi ñu def mooy dañu teg paaw niveau national bi lañ visé est-ce que comprendre nga waaw waxu local bi moom dama ne nañ dem directement national. kon Prestige kon du local donc. déedéet boo dégloo sama communication dama ni dañoo visé national bi fexe ba nit ku nekk Tamba di jàpp Prestige ku nekk Dakar ku nekk Thiès comme ni ñuy jàppee RTS ak yooyu bit bi loolu moo ko waral mais léegi ñun pour nga mën a yegg foofu dafa am liggéey booy def lu niveau local bi pare ay créer ossature bi créer groupe bi créer tour bi léegi nag personnel bi moom au fur et à mesure ngay dem ngay am équipe bi ci yoon bi équipe bi day taxaw tu as compris tour bi nag yaa koy jaay
nit ñi mooy jaay tur bi mooy comme yi ñuy def créer ay événements ainsi de suite indi ay Wally Seck xam yëpp day jaay tur waaw loolu la parce que loo gis nag daa am coût bi nag diis na mais dañ ne nañ ci lancé wu mais lépp looy def waroo yaa xamti mais jàpp nañ ni depuis le début dama leen ni projet bi bu ñu koy lancé c'est pour 10 ans ku yaa xamti nag moom doo ko fekkee waaw je l'ai toujours dit c'est pour 10 ans donc lu ñu ci dab ci yoon bi bénéfice la mais man dans un premier temps c'est pour 10 ans. mais en tant que aussi un patron de presse yéen yan jafe-jafe ngeen di maanaam jànkonte maanaam yor entreprise bu ndaw xam nga rek am ay njaboot loolu maanaam naka lay def en tant que un. non jafe-jafe kese la. presse moom dundalul boppam à Thiès. amul benn rentrée d'argent. amul dara y a rien ensuite c'est dommage ñi ci waroon a jàpp au niveau local jàppuñ ci maanaam presse bi ñi leen waroon jàppale. au niveau local. waxuma national mais local jàppuñ ci donc c'est dommage mais nag ñun fii lañ ko fekk xam nga boo ñëwee fekk dara am ñu la fi jiitu yow da ngay ranger wu comprendre waaw loolu dara mais presse bi moom ñu nekk ci presse bi li ñuy dund moom métti na trop waaw c'est très dur. mais aussi par exemple yenn ñaawte bi ñuy faral di wane ci par exemple si internet yi comme yenn comportement yi loolu itam maanaam malgré bon personnage mais da nga ko suivre parfois loolu itam en tant que un patron de presse lan la lay def est-ce que professionnalisme la itam. non ñun duñ ko fi def. fii doo fi gis fii ku fi saaga doo fi saaga. ku fi wax lu ñaaw du fi génn. dérapage yooyu moom yooyu pour man ñi koy def dañoo xamul métier quoi dañoo xamul métier xam nga nit dara soo ko yoree. pour nit ki mën ko jox cër yaa koy cëral est-ce que comprendre li ma la wax waaw yow yaa koy cëral ba pare nga xam ne nit suy dugg da koy ñeme mais su fekkee da nga koy tiital nit ki foo xam bu fa duggee day gis saaga wax lu ñaaw attaquer nit wax nit lu ñaaw loolu moom bu ca tollee rek ñu defi leneen quoi. mbokk yi ñu fàttali leen yéen seen émission notre choix tey jii ñu dalal le président du groupe Prestige mais aussi un leader politique ci foofu rek la ñuy dugg yaay le président du mouvement Thiès Ca Kanam Thiès Ca Kanam fan la ma xalaat bi jógee exactement. waaw Thiès Ca Kanam noonu rek noonu la dikkee comme Thiès Prestige bi ñu koy créé dem nekk ci terrain bi di dund social yaa ko def nag avant dara xew dañ dem aussi ba idée bi jot ñu ne pourquoi pas ñu mettre en place un mouvement regrouper ñëpp nga xamante ni. bëgg nañ dëkk bii ñu nekk muy Thiès jëm ci kanam war moo créé Thiès Ca Kanam. mais mouvement indépendant dama pare ci nguur gi wala Thiès Ca Kanam. non ñun dañu apolitique quoi ñu nekk ci suñu yoon. mais mouvement maanaam jamono bii nii mun a yor mouvement te par exemple amoo foofaat par exemple yenn ndimbal yi itam faa nga mun a maanaam pare fenn pour moom ko am ou bien. waaw mooy li ma la wax rek ñun sommes apolitique. waaw dañu indépendant moo tax nga mën fi retrouver ku nekk APR ku nekk Rewmi ku nekk société civile ainsi de suite donc loolu mooy ni parce que bu noonee Thiès Ca Kanam ba pare am foo far boo faree fenn rek Thiès Ca Kanam bi njaxatu laa jot. macha allah ñun dañoo def benn constat gis ni que par exemple fii ci zone nord bi macha allah ñun parfois dañuy gis à travers les médias ñuy wane liggéeyu Pape Doumbouya xam nga ku nekk naan Pape Doumbouya defal na ma lii maanaam loolu itam ça fait quoi dans ton cœur ndax maanaam. mbir la moo xam ne da nga koy def ngir séntu dara wala c'est pour seulement maanaam da nga ko def ngir dimbali doomu aadama yi itam ndax ñun dañuy gis parfois nit di gërëm Pape Doumbouya ñi situation la ñu dimbali leen loolu itam di mbir boo xamante ni bu ñu sañoon leader politique yëpp def ko mais yow itam yaa ngi ko def fii ci zone mais loolu ça fait quoi en tant que président du mouvement. ñun daal dañoo gëm ne suñu devoir la ñu war a def rek ñu def ko. waaw nit ñi nag xam nga kenn mu leen tere wax. et puis c'est normal quoi boo nekkee ci ab dëkk am taxawin boo fi taxawee. du ñàkk yenn kàddu yi daal mais ñu xam ma avant ñoo xamante ne ñu nekk ci média xam nañ ni loolu dañ ko mës a def naturellement donc loolu tax nag bon peut-être xëy na jamono mooy dox su jamono dox da ngay jéem a dox ànd ak moom comprendre nga moo tax ñu créé mouvement bi jéem a jëmal gën a jegewaat askan wi comprendre nga benn yi ñu doon def ñu jéem ko def ñaar ñett wala fukk sax suñ ko mënee comprendre nga loolu moo waral xëy na yéen ñi mais lépp lu ñu ci def tey romb nañ ko ñu ngi xoolaat suba leneen lu ñu def. mais tamit am nga ambition quand même au moins nga jiite par exemple mairie noo ëllëg ci biir ñaan la ko yàlla peut-être mën naa amal ci biir. non loolu wax nañ ko bu yàgg. ñu bëgg nañ suñ ci yàlla may ñu fekki ak tal bëgg nañ nekk candidat ci mairie zone nord loolu wax nañ ko bu yàgg. mais ndax du nga ko def yow donc par exemple sans autant nga def benn coalition
xam nga da ngay liggéey. moo tax ñu nekk ci terrain bi liggéey am na ñu ñuy woo ni bëgg nañ ñu ànd ci xam nga am na ñoo xam ni bëgg nañ ànd ak ñoom bëgg nañ aussi lii xew suba yàlla rek moo xam. mais bëgg nañ daal buñ ci yàlla may bañ toll ci incha allah dinañ am taxawaay boo xamante ni incha allah bëgg nañ daal am ci taxawaay bu mucc ayib. bu la waa parti Rewmi woon de ngeen. non Thiès sa kanam la ñu wax. non xam naa ko. Thiès moom comme genre benn coalition ndax itam mën nga yor mouvement itam nga def benn coalition. boobu la ñuy wax. waaw dëgg li wax dama ne Thiès ca kanam la Thiès. lépp lu bokk biir Thiès. rek war nañ mën a ànd. lépp lu nekk biir Thiès rek. su boobaa lu bokk Thiès bu ñëwee dugg ci biir Thiès ne Thiès day jëm ci kanam boo ko génnee yow bokkatul Thiès. situation politique Sénégal jamono bi changé na ndax auparavant il y avait un opposant monsieur Idrissa Seck tey jii nii moom maanaam jël décision dem ànd ak ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi mais ci ginnaawam am na ay wax yu leen dama daan wax tey jii moom mu ngi ci côté Macky Sall en tant que par exemple benn analyse rek nga dem maanaam yow loolu noo ko gisee en tant que un leader boo xamante ni da ngay maanaam participer ci développement. man dama mës a gëm na man dama mës a gëm mooy dëkk pour nga mën ko defar foog nga ànd ak état. kon opposé wu kon amul benn njëriñ selon vous. non waxuma loolu de mais dama ne. ku nekk ci réew bëgg a defar dëkk da ngay ànd ak état pour man parce que boo nekkee opposant nga bëgg a defar dëkk nga am yéene ci dëkk ba da ngay ànd parce que yenn moyens yi état moo ko mën du dëgg. boo xoolee tey jii xar-xaru Thiès ni mu bindoo. ak li fi jotoon am as néew. kañ lañ ko fi def. boobu fu Idrissa Seck nekk. waaw est-ce que du loolu la bëgg a eggali moo tax dama ne est-ce que mu ne naa dugg pour mën a eggali loolu sama xalaat rek laa waxuma mooy li am donc man sama logique mooy ku bëgg a liggéeyal dëkk li ma gis ku bëgg a liggéeyal dëkk di nga ànd ak état. mais est-ce que tamit nit ñi tamit après maanaam ñoom duñu génn ci moom ndax lancé bi mu jëloon à chaque fois di xeexal askan bi yaa ngi dégg maanaam di critiquer liggéeyu état bi tey jii nga xëy fàtte loolu lépp ba moom saa ne woon na CRS amul benn njëriñ tey jii moom fa lañ ko placé est-ce que tamit maanaam du benn humiliation envers la population surtout les Thiessois ba tax te gisaa nit ñaa ngi naan diw nitu Thiès la ak yooyu yëpp lu mu lay def en tant que Thiessois aussi. man daal pour man. luy defar dëkk bi amul prix. d'accord. parce que boo xoolee tey fi dëkk bi toll. fi chômage bi toll. fi xale yi nekk di jël gaal gi. pandémie bii di dugg est-ce que considération yi duñ ko fàtte tuuti xool luy jëmal dëkk bi kanam. ah mais nit ñi mel nañ ko tamit. waaw ça dépend ci ñi ko mere. ça dépend quoi. parce que pour man nit ki soo ko meree da ngay jël le poids le pour et le contre parce que tey boo xoolee ci ginnaaw en politique di nga jafe rocc koo xamante ni wax na lii après histoire dabu ko. parce que pour man politique. ay circonstances extraordinaires la parce que dama déglu ji ba kaw mu ne politicien du ëmb day xëy rek wasin donc xam nga lu dul ëmb xëy wasin ça veut tout dire donc waaw pour man yooyu nañu xool lan mooñ ci amal njëriñ nit la ak nitu Thiès ak nitu Tamba nañ xool Thiès lan la ci mën a gagné c'est très important Thiès lan la ci mën a gagné pour man débat bi foofu lañ ko reposer. boo nekkoon maire ëllëg ci biir yan changement nga nar a apporter zone nord bi. ah non bëgg nañ apporter suñu touche vraiment suñu touche nag mooy comme li ma la wax rek innovation innover secteur yëpp yu bare am nañ ci yaakaar ak yéene boo xamante ni mën nañ ko innover. yan jafe-jafe nga seetlu fii ci zone nord bi ak taxawaayu maire bi fi nekk lañu jàll. non ñun bu ñu amee du ñu yàlla mayoon dara dañuy innover. dañuy apporter lu bees touche yu bees doxalin yu bees waaw ñun dañuy ñëw jéem a dolli mais du ñu wax ci nit lu mu dox. non mais quand même am nga constat par exemple tey jii boo bëggoon nekk ji par exemple un futur président de la République. maanaam par exemple di nga critiquer mooy ki fi nekkoon ëllëg bi itam di nga maanaam apporter benn surprise c'est ça di la maanaam loolu mooy politique quand même. non dëgg la dama ne. ku ne ak sa doxalin. ñun dañ jàpp ne lu ñu ñëwee nit ki moom loo mënti bañ ak loo ko mën di nga fekk lu fi liggéey. mais da nga daal gars yi xanaa yàlla ni mën di xanaa wala yaakaar non non c'est-à-dire nit ku nekk. ak sa façon doxalin. jàpp nañ ni bi ñu ñëwee fu ñu fekk mbir yi rek dinañ fexe jéem a pousse ko mu avancé. voilà mais pas di non nañ jéem a dolli parce que kenn mënul lépp. ki fi nekk bu amoon budget milliards yi dina am ñu koy critiquer. loolu moom fépp même États-Unis da ngay fekk ñoo amul emploi. nga dëgg te mooy première puissance au monde.
donc jàpp naa ni fenn mënta mot kenn mënta dajal mais ku ci nekk rek boo ñëwee ak sa idée nga xool la nga xamante ni jàpp nga ni mën na apporter population bi da nga ciy nekk rek. lan mooy sa relation ak leader politique yi nekk ci zone nord bi wala Thiès bon en général. très bonne relation avec tout le monde. bon tey jii itam ñu ngay yëngu ci wàllum maanaam mën naa ne wàllum foncier. ki fi nekk di jibi si des fois ñu gis ay ndaw di ko sosal wala di ko maanaam yàq ay baat yoo xamante ni maanaam tegginuwul loolu itam ban message nga ci am ak ban gis nga ci am aussi en tant que un receveur boo xamante ni moom moo yor suufu Thiès. man de personnellement am nañu relation parce que damay liggéey ci foncier. donc su ma ci waxul day mel ni dafa am lu may bàyyi du dëgg. on a des relations de travail. relation de travail yooyu man gis naa ni nit bu baax la. li ma ci gis loolu ci dund ak moom. fekk ngi def liggéeyam ñu koy def. aussi boo xam ne dëgg rek moom ubbil na bunte noo xamante ni ah ñun man bokk man li ma gis luñ buntam dëgg te it amul fenn foo xamante ni keneen ñu ko war a jafe. mais souvent dañuy gis ay nit naan par exemple man dañ maa réaffecté affaire yooyu noonu loolu itam est-ce que c'est normal. xam nga réaffectation loolu. moom da ko fi fekk mu évité ko. dégg donc man mun na sori mun na sori mais xam naa leen li moom la jugé relation bi ma amoon moom cadre liggéey. franchement suñu lenn loo xam ne naa. acca xanaa fi may daane rek moo ñu nekk ci jamonoy mbas deuxième vague baa ngi ñëw ban message nga ciy lancé. waaw di wax rek ñu ngi feebar bi c'est dommage. bu bëri dañuy dute ni am. parce que ñu gis ku dee. donc xam na lu am la réalité la. delluwaat ci respecté mesures barrières yi. parce que feebar bu doy waar la. mais musiciens yi fi nekkoon di kaas naan nañ bañ non xam nga tey yaa ngi wax musiciens yi. mais ñun ñi teewoon nañ combien de mois. fonctionné woon balaa ngaa wax musicien da ngay wax sa bopp. lan kan moo la joxoon looy fonctionné. ah waaw léegi nag coow li moo fi nekk rek mais ku njëkk jox rek da ngaa ragal. mais en tant que aussi. non loolu moom loolu ñaanuñu yàlla loolu kenn ñaanu yàlla du mu ko loolu. loolu moom je vous dis fii laa la koy waxee loolu moom parce que aussi quoi qu'on puisse dire ñu ngi gis ay wax ak ay kii mais loolu moom vraiment apprenons à vivre avec le virus point mais leneen moom buñ koy indi ay couvre non ñëpp ay dem ndox ma non c'est loolu ñaan yàlla musal daal loolu vraiment mu yam fa métti na trop waaw mais ñu xool daal nan la ñuy organiser wu ci loolu mais loolu moom petite et moyenne entreprise yi ñëw moom yi góorgóorlu comme sunu genre gi di jël ko dal loolu moom franchement ñuy ñaan état bi yooyu moom ay couvre-feu ak yooyu moom bañ a yegg foofu daal. yaakaar ni état bi yëpp par exemple na xaw a bind benn maanaam ci gafak kenn jox leen wala état bi jot leen benn ndimbal. non saa yi ma daal li may wax mooy en fait liñ asut gi ñuy góorgóorloo nii ñu bàyyi ñu rek ñu góorgóorlu ci quoi. mais nguur gi daal gëstu leen yéen. donc dama ni nañ ñu bàyyi rek ñu góorgóorlu nii demal suñu bopp. mais bu ñu naree indiwaat yooyu moom ça va être très difficile. ma bàyyi nga tàggatoo. waaw di leen remercier di wax ni kontaan naa trop ci ñëw bi di remercier Chérif di ko wax ni fii moom këram la donc on a passé ñoo démarrandoo fii àndoon ci liggéey mu rafet lool mais ànd noonu la toujours da ngay y a des hauts et des bas mais li am solo rek mooy ku ci nekk fa mu nekk nañ ci nekkante ci jàmm rek des moom am solo. ay ca mbokk yi lii moo nekkoon seen émission notre choix ñu dalaloon le PDG du groupe Prestige et le président du mouvement Thiès sa kanam di Pape Doumbouya di leen jox di daje incha allah fan yii di ñëw ak beneen invité jërë ngeen jëf.